effectivement si laa bokk salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. kooku. kilifa di noo ngi leen di siyaare bu wër a wër. macha allah ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax Al Amin. naka fi ngeen feete. di sant yàlla suñu borom. alhamdulilah kay. naka waa Pilim Samouraï. waa Pilim Samouraï ñoom ñoo ko ngi fi di ñoom ci jàmm quoi. alhamdulilah. alhamdulilah kay. ña fa sant Thiaw ña fa sant Ngom. mbaa ndogu ñu sant waa de mu ngi noonu de. effectivement kay. ñu bàyyi la nga nuyu. léegi suñu xalaat rek li affaire bi di doxee. waaw. allo. allo waaw ñu ngi lay dégg bu baax. waaw effectivement. rëcc na Al Amin xam naa li mu ndogg moo bëri ñëwaat wala kon ñu jël ko allo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëñ Salaam ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax nga fàttali sa tur ñi lay déglu. naka xaali ak xarakaat yi. sant Maulana subhaanahu wa taala. baal nañu àq ci koor gi ñu nekk. baal nañ leen àq bu baax a baax. waa ñun laa Al Amin Pilim Samouraï. Al Amin Pilim Samouraï. waaw ñu gën ñoo xamee ci Ahmadou Lamine Samba Thiaw. Ahmadou Lamine Samba Thiaw. waaw effectivement loolu nag bu ñu ko waxee amuñu connotation ethnique quoi. macha allah. léegi li ñu ci bëgg a wax moom mooy Ahmadou bi c'est comme tous les Sénégalais quoi. Ahmadou ah. Lamine bi comme tous les Sérères. Samb bi ñu doon ko xoolaaye ñëpp daal di ko gënal moom mooy li ñu naan Sénégal bi. macha allah mburoog sow. loolu daal moom mooy suñu jàpp nañu ne moom Pilim Samouraï bi moom mooy Sénégal daal loolu ci jàpp. Ahmadou Samba Thiaw mooy Sénégal. waaw effectivement moo tax moom dinañu ñëw bu baax di wax ci lii bi quoi. di nuyu waa Pilim Samouraï ñoom. waaw di commencer nag di féliciter président bi ñu fal bi yéen. di la féliciter ñi nga xam ne ni ñoo ci doon wax. ak képp koo xam ne ni pratiquement ne démocrate ci ñor na te yaakaar naa ne loolu moom mooy force Sénégal bi nga xam ne ni moo def exception. macha allah. amaa nag pratiquement attente yi bëri nañu bopp. te yéen bi aussi ñu jógee dafa lii parce que maintenant ñu ngi ci le marteau et la plume quoi. absolument. moo tax lii moom gis favorable la daal d'une manière générale. vraiment léegi nag attente yi bëri nañu que ce soit ci population bi man daal li ma leen di retenir ak patience bu ndaw. may aussi Bassirou Diomaye Faye comme ni ñu koy waxee rek. temps boo xamante ne ni pratiquement dina mën a appliquer affaire yi pour mën a commencer liggéey bi. ok may ko temps. waa te ñaan aussi yënn bi mu parce que ku heure bii daaw ku ko newoon di nga fal moom mooy li rek doomu aadama moom te yàlla moom mooy fal njiit quoi. waaw yàlla mooy fal njiit waaw. léegi yàlla mooy ndam li nga xam ne nii pratiquement moom la nekk mu jiitu Sénégal lii boobu ma doon wax muy Fouta Saloum Sénégal ko góotum ñun ñëpp ñu mën cee nekk. macha allah. bu loolu wéyee aussi maa ngi ñaaxat ndaw bi bu baax c'est vrai combat bi ñu doon def nga xam ne noonu wangaay bi sa ñaaw wañu bañu jëgi raay combat boobu fi mu toll nii matal nan ko léegi nag beneen combat ci lañu jugu moom mooy li nga xam ne ni moom mooy tabax Sénégal lii tabax ca Sénégal nag instant bi moom loolu tubaab am xaala gas yi da cee jeex quoi xaala gas yi moo tax ñuy naan ndaw ñoo ngi leen di dénk wàññi xob ni xiiroo beeg ñaayoo xam ne xareeg xale tey mooy bëri ak sa doole daan sa doole fi mu toll nii moom moo gën jaay ma doole liggéey nag taxul nga am soo ko tegul ci xam-xam kon laata jëf nañu xam te ndax jëf xam ndax jëf am xam daal d'une manière générale Mbambulaan ji jàpp naa ne ñu xëjul ci xandi waaye daal ñoo ngi ñaanal
koo xam ne ni pratiquement ne mu ngi yëwoo ci Sénégal daal jàmm ak salaam daal d'une manière générale suñu salaam. mbaa askan wi rawatina ndaw ñi du ñu yaakaar rek Bassirou day ñëw rek daal di mu doon lem wala boog doon loo xamante ni kenn ku nekk da ngay gundaandaat di daal di noos wala lan ngay xaar ci lan ngay xaar. non xam nga pratiquement man maa ngi ko doon wax parce que man depuis 4 mois man maa ngi bind ci lu mel noonu. parce que ndaw yu bëri li ñu bëgg moom mooy dañoo yore doole gëléem jël seen loxo leen di wet bind bu dàpp leen. te bu fekkente ne pratiquement ne loolu ñu naan xam nga ñun indépendance lañu lii quoi indépendance lañuy prôné fi mu toll nii. indépendance moom mooy faveur bi la tubaab bi doo mën a defal yëpp fi mu toll nii moom da koy tëji. c'est-à-dire fa mu taxawoon yow yaa fay taxaw fi mu toll nii instant bi li ñuy xaar moo gën a mën ci fi mu nekk nii. parce que nous voulons prendre notre destin en main te loolu moom. c'est vrai Bassirou Diomaye Faye mën na ci dara parce que ça peut incarner la philosophie mais philosophie bi moom. mu jiitu ci li ci moom mooy kenn ku ci ne xam ne il est maître de son destin quoi. loolu moom bu ko ndaw bi xamee rek yënn bi di mën a yomb quoi parce que président comme ni ñu ko waxee moom day piloter quoi. mais il faut aussi ndaw yi xam ne patriotisme bi moom mooy béykat bu jógee Dakar. dugg ci ruqaruqaan yi pratiquement liggéeyal Sénégal daal d'une manière générale. parce que bu gën a rek moom mu mën a defar Sénégal. te aussi bu ñu yaakaaree ne pratiquement ne Bassirou Diomaye Faye day ñëw di leen sexal wala leneen loolu moom. partout amul fenn fu mu am ci àdduna bi. kon loolu ñuy naan liggéey daal ñu ko jiital ci li ñuy def mooy fekk say mais état bi généralement gars yi dañuy toog di naan état bi moo ñu war a jox xew yi ñu war a jox loolu te man moom philosophie boobu moom généralement dama ko xaw a indi parce que boo xoolee say man pratiquement ci wàggati ndaga maa ngi doon wax loolu lu jaar wax ba mu su dee nar nga nar kon bul jàng ci étudiants yi sax ñoom lay waxal bu leen jàng toog di xaar taskatu yaakaar daal di manière générale parce que fi mu toll nii moom ndimbal da cay fekk bopp borom daal foofu laa bëgg a wax. foofu laa bëgg a waxee daal ak ndaw ñi. leneen lii mooy gis nañ ne candidature Bassirou Diomaye le monde entier wala boog Afrique en général rawatina panafricaniste yi ñu ci bëri dañoo porter combat bi mu mel ni seen combat la. waaw effectivement parce que Sénégal fi ñu jóge woon dafa métti woon. boo xoolee ne pratiquement cohésion sociale bi ñu amoon xam nga bu ma ko doon wax ci samay début propos. Sénégal dafa toll woon foo xamante ne nii Haalpulaar Séeréer Joola dañoo newoon ci harmonie boo xam ne ni bu neexoon la. te man pratiquement boo waxee dëgg rek man fi mu toll nii. c'est là ci à l'intérieur des Haalpulaar te wax dëgg teraanga bu ne defal nañ ma ko. te benn Haalpulaar daf ma doon wax pratiquement cousinage à plaisanterie bi nga xam ne ni pratiquement moom la ñu nekk. lu ci waaye def moroomam da ko ciy gis daal d'une manière générale moom moo tax ne ñi nga gisoon ñuy xeex yëpp ñu porté wu combat bi pour jàmm ñëwaat ñëpp ñi nga gisoon di ci wax muy plénipotentiaires yi di ay politiciens di ay hommes de volonté di fayet comme ñun moom mooy pour restaurer jàmm jooju daal mu ñëw ñun ñu porté ñu porté combat bi parce que comme niñ ko doon waxee rek se sacrifier dans l'autel du Christ pour que règne paix existe est la marque des grands hommes depuis qu'Adam a mangé la pomme quoi d'une manière générale sacrifice yooyu nga xam ne nag moom la ñu concentré moom moo tax tey période alternance bi ñu nekk nii ñëw ñu nekk ci dès le premier tour Sénégalais yi dal di expliqué seen li nga xam ne ni pratiquement mooy tubaab bi ñu doon xeex bu fi ñu toll nii nag lii taxawal Sénégal ci loolu la ñu nekk quoi te loolu moom pratiquement ku jàpp ne dafa yomb moom xam naa ne moom pompiteer bu tàng la daal fi ñu toll nii ci suñu la yow ngay panafricaniste li la rawoon ci Mamadou Dia Cheikh Anta Diop incarné li ni mel yaa ngi koy xaar ci Bassirou Diomaye. waaw Mamadou Dia ak Cheikh Anta Diop ñoom ay idée la ñu amoon idée yooyu nag ku doon porter combat bi moom la ñu amul woon ñoom ci idée rek ñu yemoon mais c'est-à-dire jeunesse bi nga xam ne ni pratiquement bu ko jóg pratiquement en Afrique moom mooy ñoom Ibrahima comment on appelle là Traoré les comment on appelle Assimi Goïta ñoom Ousmane Sonko ñi ñoom sens bi ñu am moom mooy ndaw ñi dañu porter seen combat te ndaw ñi li ñu leen toppee moom mooy philosophie panafricanisme boobu nga xam ne ni pratiquement moom la ñuy développé te ku ne xam na ne pratiquement
CEDEAO wala du genre muy organisation sous-régionale yi fi ñu toll nii il n'existe que de mots et on inspire ce qu'on appelle ce changement là changement boobu nag parce que benn affaire balaa nga ko mën a défendre il faut nga souffler ci te boo gisee Bassirou Diomaye Faye ak ñoom Ousmane Sonko ak du genre yooyu ñoom lañu jógee pour pratiquement xam ne ñoom lii ñu am nii jeunesse bi moo ko mën a xeex daal di manière générale moo tax moom combat boobu moom xam naa ne moom combat de première arme la koy defee d'une manière générale te combat boobu moom ñu ngi ko ci ñaanal moom bu réussir parce que ñun panafricanisme googu la ñu soxla panafricanisme boo xam ne nii ndaw ñi dañ koy soutenir te ci élection yi pratiquement moom feeñ na ci parce que Bassirou Diomaye Faye ñi ko fal c'est dans les 4 coins du Sénégal daal d'une manière générale foo dem pratiquement am na ñoo xam ne nii te ñi ko fal combat panafricain boobu moom moo tax ñu ko fal d'une manière générale parce que moom mooy paaru Afrique fi mu toll nii panafricanisme ba ci sax seen projet boo ko xoolee aussi daanaka dañoo jàpp ne ñu ci ëpp jàpp nañ lu mënul nekk la parce que dañ ci dëxëñaale seen idéologie panafricaniste boo xoolee wàllu monnaie bi wàllu ak yu bëri yoo xamante dañ ko wax maanaam dañoo jàpp ne noonu mënul nekk parce que il faut que loxo Occident bokk ci yéen mel nii pour nga mën ko réussir. loxo Occident bi c'est-à-dire tant que mu ngi ciy dem. loolu du mën a mais état bi ñoom lii bi ñu am moom mooy seen population daf leen a soutenir. te population bi pratiquement bu la leeree ni yow moom moo la fi teg parce que muy Bassirou Diomaye te muy keneen. instant bi logique bi nga xam ne moom la Sénégal yi moom mooy da nga leen di liggéeyal moom mooy da ngay def loolu ñuy naan patriotisme te patriotisme boobu moom mooy panafricanisme gi daal di manière générale da nga ciy nekk nga mën cee nekk boo ci nekkul ñu yéene la di manière générale parce que àdduna bi fi ñu toll nii africain yi fi ñu toll nii la jeunesse africaine il aspire un changement et changement boobu nag képp koo xam ne ni pratiquement ne gis nañu nga porter idée boobu dinañ la accorder loolu ñuy naan confiance. Absolument confiance boobu nag moom di ñaan ngir yàlla parce que nga xam ne ni pratiquement ñoom la ñu jiital. ñu ci avenir bu radieuse daal di manière générale parce que projet bi ñuy jiw aussi. projet panafricain boobu la. di ci def nag mention spéciale boo xam ne ni dañ koy jagleel Ousmane Sonko. parce que moom carrément moom wane na ne c'est-à-dire projet bi boobu moo ko gën a pourquoi di manière générale parce que am na nu mu doon demee fii ñu nekk nii tey moom bu ñu fi nekk te fii mu nekk nii tey moom sénégalais yëpp jël nañu day di exprimer wu ne lii la ñu bëgg il ce changement là changement boobu nag ngir suñu borom ak ñoom Bassirou Diomaye Faye nañu teg ci rang yooyu rek parce que buñ ci tegee rek ñu panafricanisme gi ñuy wax ni Occident moom mooy dem sa dabali ñu boppam daal di manière générale. Vraiment donc bon Alamine ñu ngi lay jaajëfal rek ci intervention bi am solo bi. waaw comme ñun panafricain lañu aussi te on faisait la poésie on veut amener par exemple dañ coo bëgg a jël suñu grain de sel. allez-y. waaw ñoo tax ñu dem ne saa soo déggee suñuy waat ñoo ngi wax suñuy xalaat ndax mun la garab yi saxaat ci jëlwaat yi ñu faat. suñu wax sax ñu noppi ku ñu mënta soppi bu ñu jël xibaar ñuy jalgati. dafa lay jaar ci digg bi mel ni pàkkati doon dongo bolombu bir rastay awadi kunta kinte ko jaafa ko bi ñun la seeti Sankara yi pankaani Guevara yor laa mi soog Mandela suñu mbébét kawe bu Obama li ñu def Xadafi doon li ñu benn met nit ñu seen dugg jël waar ba ñu tibb la ñuy bay waar lambaay bu musa ñaaw ba ñu wane ginnaaw yemale nañu kuñu rëy ak ñu jógi ci raay suñuy wakkan nag ñu ci wax waaye kenn duñu noot moo tax mu gënal nit gën a mujj son nañ suñu tegaade nag bu doon li fee ñu rappelé mu dootu fi naan def pande di lu rëy muy jeex parce que li nga doon wax ci ñoom Mamadou Dia aussi loolu fi amoon lan moo gënoon a doy waar nag nit ñi fi ñëw di day wax ñu jëlee Afrique Dakar suñ ci woon ak jàmbaar ba mel ñu jël waaye ñu ci par suñu yaakaar kon Afrique tey lii doole mooy tekk mboolem bu ñu ko yeewu nit loxo yi ñu lem nag manta leen ñu lem su boog benoon nag di tax Afrique dem comme salaam wasalaam daal d'une manière générale. Macha Allah merci beaucoup. waaw jaajëf taw feeg ñu ñëpp macha Allah incha allah. merci beaucoup Alamine merci beaucoup mu nekkoon rek le panafricaniste Mamadou Ahmadou Lamine Samba Thiaw comme ni mu ko waxee ñu ko gan koo xam ci la plume samouraï nekk un professeur vraiment un écrivain un poète da ngeen li mu dëxëñ lépp ci mbir yi moom aussi xam nga rek yaram yi aussi da koy laaj souvent day gën a
xam nga rek voilà dafa dégg ñu ngi koy jaajëfal mbokk yi ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci ngoon boobu ba léegi ci suñu live bi jaajëfal ñu fi jaar ñoom ñëpp tàmbali ko rek ci Cheikh Dem Modou Sarr Aliou Tine ba ci Ahmadou Samba Thiaw ñeneen nit ñu ngi doon yéeglu xëy nag mbokk yi ci di ñu xaabaabal sax nag comme ni leen ko waxee rek am na événement bu ñuy xaar léegi nii tàmbali na ñu ngi dégg sonore bi ñu bëgg fa aussi dem defaat beneen liggéey xanaa dañ leen joxaat dig daje rek incha allah beneen ci semaine bi rek.